bismillahi rahmaani rahim ba léegi rek ñu wéyeeg mbokki taalibe yi ci penc mii di al murtada min barul ulumul islamiya ak mahdaratu Tuuba ak fu ko yàlla àggale rek di waxtaan ci li nga xam ne moom lañ doon wax tam jëm ci lenn ci taarixu jumaa yi Tuuba ndax lenn ci liñ mën a wax nag ndax mënuñoo wane ne li ñuy wax peeg na lépp di ci fàttali lañ waxoon rek gëstu rek la ci koo xam ne àlliwoom soriwut waaye moo tax ku ci gis lu ci bokk wala lu mat a jubbanti rek alhamdulilah loolu dana am solo ñu ngi koy xaar di leeral ne xaaj bu njëkk ba xam ngeen fi mu yemoon bi ci sëñ bi joxee ndigal ak lam ca dajale woon ñam ca joxoon ndigal ak ki ko jiite woon muy maam Thierno Ibrahima Mbacke jawriñu Cheikhul Khadim wax nañ leen ne bi nga xamante ni dem nañ ba sëñ bu mag bi di ñëw Touba liggéey ba ay jafe-jafe taxoon na bañ taxawal ko biñ ko taxawalee am na leneen nit lu xew man nga ne sax bokk na ci jafe-jafe yi amoon tëlër yi moomu ñu leen wax ak kim ko àndaloon nga waxoon nañ leen ne ku daan liggéey la fonctionnaire bu nekkoon Mbàkke jàpp nañ ne sax du ñàkk njabootam gu fi des ba léegi ngir liggéey biñ jékki-jékki woon tubaab yi taxawal autorisation biñ joxe woon te waxoon nañ leen ne tëlër yi ak kim àndaloon defoon nañ ci ay wor ci biir ndax duwaloon nañ ci contrat bi yoo xamante ni amut solo bañ jox leen ci xaalis bu baree bare ba nga xam ne jot nañ ko cee jël ngir rek nee naa leen nag loolu mu ngi doon dellu ci contrat yi ñu signé ak ñoom cam desee leer tëlër yi yemut ci loolu waaye nag ku xam waa kër sëñ Touba yi ñim doon taxawuloo liggéey bi xam ne loolu lu ne jaral na leen ko booba ndax ndigalu sëriñ bi la tëlër yi biñ taxawalee liggéey bi Touba bi taxawal autorisation bi ñu joxe woon mu ne da leen di yóbbu ci yoon ndax faaw ñu def ko li ñuy wax dédommagé ndax xam nga nag ab projet ñaareel sànce nga wax nit ci misaal rek ne ko da nga koy liggéey jox ko li nga ko war a jox maanaam ba mu jëlee engagement am day mel ne ba def li ñuy wax installation de sànce andi bagage am ci misaal rek day mel ne boo jékki-jékkee taxawal ko waroo ko taxawal ci noonu war nga ko am loo teg ci loxoom ndax day mel ne dalay bëgg a wan ne am na fere yu ma ci jot a def te léegi kon yemut ca ne lekkoon na seen xaalis nax leen dëgg la loolu xëy na kenn mënu ci dara ndax ci ay signature la ak yu mel noonu yëf yi ñàkk xam la woon waaye nag mu yóbbuwaat leen ci yoon booba nag mooy ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi ñëw na Touba ginnaaw 1927 su boobaa kan la yóbbu ci yoon yoonu murit la yóbbu ci yoonu murit ki ko symbole woon wax nañ leen mooy Cheikh Ahmadul Moustapha njëkk nekk xalifab Cheikhul Khadim nekkoon jawrinam ca matoon ko sëkk dana leer lool ci xaaj yi nga xam ne mi ngi ñëw nii sëñ Modou Moustapha ànd ak yàlla rek ndigal yam yi nga xam ne moom la ko waajuram joxoon te la yóbbu ko ci yoon France booba dëgg la ki nga xam ne moo nekkoon it bokkoon ci loxol ndeyjoor yi Cheikh Modou Moustapha yi mooy sëñ ma surang yor nekkaloon ko ci dossier bi ala kulli xaal ñu atte ko tëlëri gagné projet bi xam nga nag kurutub jullit moom mbokkam lay faral kurutub jullit ñu toppaat ci di defaat ay appel xëy na ba liñ daan yiñ tegoon sëñ Modou Moustapha moo war ko joxe muy wàññi ko di wàññi ko ba bokk na ci bi ci mujj loo ci tribunalu Kaolack bii lañ leen doon attee nee nañ sëñ Modou Moustapha ba muy dem ànd am na ñu mu àndal ñu ngi ciy tudd ku mel ne sëñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ak lu ci mën a xew attewaat nañ ko wàññi nañ peine biñ ko doon laaj ngir mu war koo dédommagé tëlër yi ba mujj nekk somme bu xaw a yem xam naa du sori juróom fukki junni wala lu ko yës tuuti kon foofu la mbirum tëlër yi mujj waaye xam ngeen ne sëñ Modou Moustapha engagement bi mu am ngëm gi mu am bëgg gi mu bëgg lu baax ak ñor gi ko jumaa ji ñor xam na dara du ko gàllankoor dañ ne daa mujj rek ne topp te tubaab yi di yéeg ak wàcc day gàllankoor lim nar a def rek te loolu jëralu ko xaalis moom du dox digganteem ak loolu dañ ne da ko fay dëgg la nag na xam ne loolu moom yàlla dana ko fayaat incha allahu taala ci yow dina xam ne it rek jumaa jee tax ak bëgg a wéyal bëgg-bëggu sëñ bi rek a tax mu def loolu yëfi tëlëri foofu la yem
Tëlëri moom ku doy waar la nee nañ ma ci 1950 du gudd na fan nag dund na sax ginnaaw sëñ Modou Moustapha 1950 yi ci la faatu defe naa 1951 Sénégal gii la faatoo sax kees ga defe naa fi lañ ko suul. sëñ Modou Moustapha bi nga xam ne sëñ bi ñëw na Touba lii yitteem dëgg cam nekk ki ko fi nekkaloon di xalifaam mat lool ci wàll yëpp li tax ñu naan wilaaya sëñ Modou Moustapha boole na ko wilaaya boo ko tekkee wilaaya ak dëgg-dëgg li si ne amoon wakaan ya taxoon jullit bu baax di jaamu yàlla ragal yàlla am xam-xam baax ci wàll yëpp sëñ Modou Moustapha def na ko boo ko xoolee ci wàll gi ci desit li ñuy wax naan xel mu rafet wecc nag wilaaya sëñ Modou Moustapha gën a rafetum xel ci àdduna lu rafet rek lay def boo ko xoolee ba mu jeex di diisoo lu rafet lu ànd ak xel rek doo gis mukk luñ ne moo ko def ci am xel mu rafet mu jub fekkewu ko sëñ Modou Moustapha mii nag waajuram baayam moo ko jox ndigal ci taxawaay yi nga xam ne def na ko yëpp ginnaaw baayam maa musta wuuteeg waajuram ni ko baayam nekke waajuram mu dib taawam mu yar ko ni mu yaree ñëpp donga yeeg ñëpp tarbiye ko ñu jàngal ko boole ko ñu ko jàngal mu tarbiye ko fu nekk fi mu daan jaar dafay ay sarsaara xumaag ba ni ñàkk gisanteeg moom kon ci ay ndigalam rek ci la doon wéy jumaa ji sëñ Modou Moustapha bàyyi leen xel ne yoon wu njëkk wa nga xam ne sëñ Modou Moustapha ay kilifaam la ko seqaloon ku mel ne maam Thierno Ibrahima Fati baayam bu ndaw ku mel den jàngal ko ku mel ne sëñ Mbacke Bousso ak baayam mi ndaw yooyu ci des maam Cheikh Anta sëñ Massamba teewut sëñ Modou Moustapha nag ngeen sëñ Balla Coro ngeen xam ne sëñ Modou Moustapha it kenn la woon ca ñu sëñ bi tànnoon booba di leen ci liggéeyloo ci équipe bu njëkk ba ci la bokkoon équipe bu mujj bi moom waxuma la da cee bokk moo ko jiite waaye bu njëkk ba it xam ne ci la bokkoon ci ñi sëñ bi woowoon digal leen ko ci la bokk waaye nag sëñ bi moo ko jox ndigal ci jumaa ji ci waxin wu diis jox ko ci ay xeewal yu baree bare wan ko ne ko bu sottee loolu dana am mboolem lu ko sëñ bi digaloon def na ko jumaa ji bokk na ci te xam ngeen ne wax nañ leen ba tàyyi ne jumaa ji bokk na ci ndigal li sëñ bi nga xam ne neewoon na bëggoon na koo def te yàlla dogal bu ko fi fekkut nañ ko defal ginnaawam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nett na ci téereem boobu ma leen waxoon ci xaajee weesu muy taarixul masjidin nee na dégg na ci sëñ Modou Moustapha mu ne ko sëñ Touba mos na ko woo ci jotaay boo xam ne ñoom ñaar rek la ak yàlla mu ne ko yow Cheikh Mouhamadul Moustapha sa yitte yëpp ak sa soxla yëpp defal ma ko ci lii nga xamante ni digal naa la ko coono bu la ci fekkit na nga ko yanu loo man ak loo mënut na nga ko ci def gis nga niñ koy baat biñ koy misaale na ci sab loxo damu loolu ko gën a métti amut mooy def ci loo man ak loo mënut ne ko it bul diisooteeg man ci jumaa ji loo ci def maa la ko digal Cheikhul Khadim ci la waxee bayit wi nga xam ne bayit wu yàgg la baytu arab la ija ay qadat ka xurubul ida fa nabbih laha amiran summa nam bayit wi loo ciy déggee sëñ Modou Moustapha doy gum doyoon sëñ Touba ca xam ne dossier bu mu teg ci loxoom dana wéy bayit wi loolu lay symbole ci waxe arab ci ko xam arab nabbih laha amiran summa nam mooy koo digaloon dara dénk ko teg ko ci loxoom ne ko teg nga ko ci loxol ku la doy mën ngaa tëdd nelaw mooy day mel ne kon ndigal yi jox naa la ko yow jox la turu amir wi nga xam ne dañ ci daan joxe misaal ci ne loo ko mos a dénk mu def ko loolu ko sëñ bi wax ja ay xadarka xurubul ida fa nabbih laha amiran summa nam bayit wi dañ ci joxe mandarga ba léegi ci koo xam ne jàmbaar la koo xam ne ndigal loo ko jox daanaka xaw ngaa mën a tëdd nelaw dana ko defee ni nga ko bëggee nee na sëñ Modou Moustapha daana wax ne nee na sëñ Modou Lamine moo ko nettali nee na booba daa junju barabu sëñ bi fii ñu ko def tey daan ne sëñ bi di fii ma nga fee la tëdd junju jumaa ji tey fii ñu ko war a def daan ne fii dee taxoon mu di ma junju naan ma yow Amir fàtt fii nabbi yow Amir naa daan ne lii de la ma doon junju ci bim naan ma Amir daan nag day mel ne nag kon daal di laxasaayu rek wane ne kon rek dana ci def lu mën ak lu mënut sëñ bi kon yàgg na leen a digal sëñ Mat Lamin wéy di nettali it xissa boo xam ne nee na dégg na ko sëñ Modou Moustapha déggewaat ko sëñ Massamba nee na sëñ bi mos na leen a woo jotaay boo xam ne maam Thierno fekke na ko ak sëñ Mbacke Bousso digal leen ci ndigal yoo xamante ni ne leen sama ndigal yëpp ci juróom-ñett yi la nekk am na ci yoo xam ne nag moom def naa ko li aju ci laa ilaha illa allah alquran muhammadu rasulullah nga xam ne mooy wax yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonente yeeg ñu ñëpp
nga xam ne ñooy kuréelu yàlla ahlu badar nga xam ne ñooy soldaari yàlla saxaaba yeeg awliya yi borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ñu baax ñooñu lislaam ne leen yooyu de lu ci aju moom alhamdulilah def naa ko am na bu ko juróom-ñetteel boo xam ne moom defaguma ko muy kaaba gi baytul néeg yàlla bi daane nag bokk na ci aju ci kaaba gi mooy ngeen jumaa jee nga xam ne danañ ma ko tabaxal ci Tuuba sëñ Mbàkke Buso ne ko yow li ma la ci dénk génneel ma xibla bi loolu ku doon andi ndigal yi sëñ bi jox ngir ñu def jumaa yi Tuuba du jeex ak yenn yi yu leer naññal yenn yi ay junj la te ku xam da nga xam ne loolu rek la ci jublu sëñ Mbàkke Juuf moom ma tuddoon ci xaaj yee weesu waaye sëñ Mbàkke Juufum njaareem ba tey nettali na ne sëñ bi mos naa dajale sëñ Moodu Moustapha moom ci jotaay joxoon ko mooy ñooñu ma tudd noonu ak jotaay bi rek maay jotaay boo xam ne mag ñooñoo ngi ci ak Cheikh Moodu Moustapha jox leen buum goo xam ne ni ko sëñ bi bëggee la ci guddaay ak gàttaay buum ne leen dem leen Touba wutal ma fam néeg bi nii lay toll man day mel ne buum gi du ko ëpp ngeen defal ma fa néeg boo xam ne sama néeg lay doon man rek maag samay bagage néeg ba bu mu am bunt wala bu ngeen ko defalee bunt ni ngeen ko tëj ci andil ma caabi ji ndax kat bu ëllëgee ñiy tabax sama jàkka sama jumaa joojee nga xam ne wóor na kon dana ci am ndax jumaa ji ni mu ko bëggee woon moom booba ñu du julli duñ woor duñ laablu di jëfandikoo yu baaxut tubaab yi rek kinaay la ci ñu dutu jullit danañ ci nekk ndax nag façon bi mu ko bëggee woon boobu ñooñu rek ñoo ko man ne leen bëgguma ñuy gis nekk bëgguma ñuy gis dara nekk ci biir loolu it lu xóot a xóot la xam le ne ñi ñuy jëflanteel ci wàllu gu mel noonu xëy na ñàkk pexe ak am na loo xam ne mënuñ ko ñoo ko mën a def te sëñ bi ni mu ko bëggee mooy nam gën a kawe ca it nag yàlla doo nga tax mu di ko def moo tax nam gën a kawe moo taxit ñooñu nag lañ cay liggéey ñu xam ne man ko rek a tax ñu leen koy def looloo waral jamono yooyu sëñ bi ci waxam ji da nga ci déggee loolu te lii nee nañ bi mu koy wax ak bi mu fi jógee at rek lay tollool maa ngi leen di fàttali li nga xam ne bàyyi sëñ Mbàkke Juuf moom waxoon na ko di tëkku koo xamante ni nar ngaa def dara gàllankoor ci néeg bi waaye loolu loo ciy déggee rek li may jëlee ci loolu bàyyi sëñ Mbàkke Juuf mujj a wax mooy rek liggéey bi lum laaj rek nañ ko def loolu dañ ci xame jàmbaar rek sëñ Modou Moussa ak engagement bi lum laaj loo xamante ni tax na jumaa ji war a mën a nekk def na ko gis nga bi fi sëñ bi jógee sëñ Modou Moustapha nekk fi ñëpp dëppoo ci ñi ko mag ak ñi mag ak ñi di taalibeem ñi ko mag mu jàppe woon leen kilifaam maam Ceerno Ibrahima sëñ Mbàkke Buso ak ñi mel ni ñoom xamoon ngeen leen jiitaloon leen ci lépp du def lu mu waxut ak ñoom da ngay dégg sax ñu ne bu kilifa bu dara xewee bu ciy dem ñooñu lay jël ànd ak ñoom maam day otoom lay jël dem jëli sëñ Mbàkke Buso ba noppi ci misaal bi ñu taxaw sëñ Daam Abdourahmane Lo ak yi ni mel yëpp bi ñuy natt jumaa ji danañ ko indi incha allah ci kanam da koy ñoom lay jëli ba noppi du def kon lu diisowut ak ñoom jàppewuñ leen kilifaam ñoom it ñu jiital ko ci ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim nekkub xalifa bu mat sëkk sëñ Modou Moustapha li waykatu naar ba waxoon rek ba mu koy tàgge Muhammad Abdullahi wul Fafa xad istafatil xilaafatu mustafaha wa qad balagat bihi aqsa munaha fala hiya tabtagi ahadan siwaahu wala huwa yabtagi shay'an siwaaha day mel ne ni mu ko misaale wax ju xóot la xilaafa gi muy xilaafa gi Serigne Touba gi xilaafa gi yoonu murit moo tànn sëñ Modou Moustapha waaye nag xilaafa gi da am na sens ndax lim bëggoon moom am na ko bi mu tànnee sëñ Modou Moustapha moom xilaafa gi liy waxeenu arab la xóot lim bëggoon am na ko lim doon tànn critères yëpp sëñ Modou Moustapha am na ko moo tax nee na bi ko xilaafa gi tànnee ba mu toog ba noppi xilaafa gi di bëggatul kenn ku dul sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha itam ngir bëgg a liggéeyal yàlla liggéeyal yoonu murit tax na ba bëggatul lenn lu xilaafa gi loolu waxee na ko xaw a xóot qad istafatil xilaafatu mustafaha wa qad balagat bihi aqsa munaha fala hiya tabtagi shay'an siwaahu wala huwa yabtagi fala hiya tabtagi ahadan siwaahu wala huwa yabtagi shay'an siwaaha noonu la doon doxee Cheikh Modou Moustapha bi nga xamante ni sëñ bi jóge na fi yitteem ji biñ andee sëñ bi Touba fi mu tàmbalee rek mooy defar jumaa ji rek da ngeen dégg 1928 ci lañ tàmbalee di def ay ndaje ci njaareem nga xam ne njaareem booba fa lañ nekk ak wala boog fa lañ ëpp luñ daan nekk
dafa def ndaje yi fa la ko tàmbalee woote yi yëpp ci jumaa ji lañ jëm ak xool nu mu mën a nekkee xam ngeen ne ci jamono yooyu ci diggante 1928 29 ci la tàmbalee jokkoog tubaab yeeg yooyu ngir ndax lim bëgg a def ñu àggale ko xam ngeen nag jumaa ji moom bàyyi leen xel ne sëñ Modou Moustapha da ko tàmbaliwaat mu bees ndax nee nañ leen sax fi mu nekkoon dañ ko faa tuxal dana ñëw ci kanam tuuti waxoon nañ ko ci ginnaaw dañ ko tuxal andi ko ci ginnaaw mooy day mel ne kon dafa gasaat fondation bu bees autorisation bi neewoon nañ leen amatul dañ ko suspendoon moo ko lijjanti jiwaat waaye nu mu def ñu ne ko abraay mënta ñàkk tubaab yi wax ko boobu te xam ngeen abraay ni mu jafee woon ak condition yi ñu ko ci tegoon muy main-d'œuvre maanaam wut mbooloo mu ko liggéeyal waaye danañ andi incha allah ci xaaj yi ci kanam loo xam ne dafa aju ci raay bi rek ñaari xaaj yoo xam ne ci raay bi dong lay aju waaye xam leen ni kon jamono 1929 ba 1930 ba ni mu noppee lu mat ñetti at yu manqué tuuti ci la tàmbalee bi mu noppee autorisation yi mu wuti ko autorisation bi nga xam ne mënta ñàkk moom lañ njëkk a wuti muy baayub Touba te ñenn ñi di ko woowee titre foncier Touba waaye nag booba ngeen xam ne baay la woon suuf lu mel noonu ñu ne ko jumaa foo ko bëgg a def lu mel nii nga bëgg na nekk suuf soo xam ne yaa koy moom nag loolu ba léegi si rek am na tabax bu tolloon nga xam ne jàppal ne mooy gën a rëy ci réew mi gën cee baax moo tax sunu waajur woowu ñu tuddoon alaaji ma sorang nekkoon conseil sëñ Modou Moustapha bu ko jege yàlla dogal it mu nekkoon ci ndaw yi Serigne Touba yi ndax conseil la woon ba tey ci nguuru France gi fi nekkoon doon yor dogalu réew mi conseil la fa woon moom lañ yebal muy dem France ak a ñëw ngir wàllu bàyyi kayit Touba yooyu ba yàlla dogal na moom moo ko wuti andi ko ci 1930 bàyyi boo xam ne booba juróom fukki at la doon diire nga xam ne kon dañ ci xamee ne kon mi ngi doon continuer di ñëw ba ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi booba juróom fukki at la doon diire xam ngeen ne bàyyi ba léegi di ngeen di dégg bu ngeen demee ci ñi ci seen xam-xam màcc téeméeri at lay diire moo ci gën a bari léegi booba juróom fukki at la woon waaye day mel ne kon juróom fukki at yi mënoon naa nekk bàyyi boobu moo continuer nee nañ ba niñ ko soppee def ko titre foncier def loolu ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la wëlbati ko def ko titre foncier boo xamante ni buñ xam la xam ngeen ne yàgg ngeen koo dégg incha allahu taala danañ ko gën a yaatal defe naa dañ daan wax numéro 528 B gi xëy na bawal lay tegtale loolu moo continué ci xilaaf ak cheikh yi fi jaar Cheikh Modou Fadil Cheikh Abdoul Ahad nee nañ la ci lañ ko defee titre foncier Cheikh Abdoul Khadir jamonoy sëñ Saliou ci la ñu yokkaat titre foncier ba mu gën a yaatu ci nguuru président bi fi nekkoon président Abdoulaye Wade yokkal ko ba mu mujj gën a bari lool xam ngeen ne bu njëkk jamono bi li nga xam ne moom lañ mayoon sëñ Modou Moustapha taxutoon mu baree noonu àggutoon foofu baaxoon na rek wax dëgg yàlla ndax amoon na njariñ waaye booba jumaa ji la ëmboon ak li ko wër xëy daanaka mën ngaa wax ne 1 kilomètre bu wër wala ñaari kilomètres yu wër ñenn ñi dañ ko daan joxe mandarga ci 400 hectares defe naa waaye nag ginnaaw bi xam ngeen ne yokku nañ ko ba mu mujj defe naa nekk 30 000 hectares yak ba mu mujj bari lool xaw naa yaatu ci côté yëpp ci jamono sëñ Saliou du sori ay 2005 xam naa ne président Abdoulaye Wade mooy ki nga xam ne ci la ko yàlla mottale woon ci loxoom jamono jooju muy jëf ju rafet joo xam ne kenn du ko fàtteel moom tam muy jëf joo xam ne rek ju kawe la gis ngeen liggéey yi ñu ci def ba bu yàggul rek Cheikh Amadou Mountakha liggéey bi mu ci liggéeyaat mooy ñu demoon nag di xool wet yëpp fu ci ne fi mu tàmbalee ak lu ci nekk fi nga xamante ni fa la yem loolu di lu am solo loo xam ne kenn waru ko fàtte wax nañ leen rek niñ ko titre foncier TF 528 B loolu mooy numéro titre foncier Touba 38 hectares la léegi xaw naa yaatu nag tuuti xaw naa yaatu macha allah ci ñeenti xibla yi wër Touba yëpp xam ngeen ne titre foncier suuf buñ koy natt léegi duñ ko natt ci ay kilomètres ay hectares lañ lay wax moo tax dañ naan léegi 38 hectares la di ci leeral rek ne nag lu yaatu la am na communes yu wër Touba yu ci dugg dëgg la sax waaye ba léegi rek am na communes yu wër Touba yoo xam ne dugguñ ci waaye daal yaatu na ci côté yëpp sëñ bi nag saytu na ko bañ xam ko bu baax a baax bokkut ak nag titre foncier bu njëkk ba nga xam ne ñu baree bari jàpp nañ ne 1930 la ko alaaji ma sorang andi am na nag it ñu joxe date yoo xamante ni moo gën a yàgg loolu dañuy wane ne xaw naa jiitu na loolu tuuti am na sax ñu ko yóbbu ba ci at wala ñaari at yu ko jiitu waaye 1930 ji siiw na lool am na nag ñu jàpp ne boo di ay 1928 wala yu mel noonu waaye loolu it xaw naa yàgg waaye lu ci mën a xew daal Cheikh Modou Moustapha mooy ki nga xamante ni moo ko lijjanti def ci lu am solo yi def ko ci turu yoonu murit loolu di gis-gis bu kawe loolu
day delluwaat rek ci li mu jëlee ci waajuram sëñ Touba lislaam la doon liggéeyal jëmmam tax ko woon a jóg léppam lislaam la ko delloo. gis nga njabootam gi it gis-gis boobu rek lañ am lépp dañ koy delloowaat rek li nga xam ne moo taxoon Cheikhul Khadim di woote moo tax gis nga biñ koy def titre foncier wala kayit di xam nga mënta ñàkk nekk ci turu nit waaye moom ci turu yoonu murid la nekk ba léegi ba ndege ni si noonu lay continuer. daanaa dégg nañ ci Cheikh El Hadj Modou Mamoun Niang daana wax ne biñ ko laajee loo xam ci kayiti Touba yu njëkk yi nu daan demee mu ne mi ngi xamoon na daal ne xalifa bu mos a ñëw bu bokkut ak bi fi nekkoon ministère de l'intérieur bi fi nekkoon daana ko ñëw yeesalaatal ko wan ko ne ko kayit waa ngi nii kon nga xam ne day mel ne ba léegi rek ci turu yoonu murid la nekk. turu yoonu murid nag bu ñu ko waxee yoonu murid foo ko fekk da mi ngi am ki nga xam ne mooy ki ko symbole mooy xalif général de murid. xaaj yi di ñëw danañ wax li xew ci 1930 bokk na ci autorisation boobu daañ leen waxit ne autorisation ngir mën a tabax jumaa ji incha allah sax ci 1931 lañ ci jot boobu it sëñ Baye sëñ ma sorong moom moo ko andi ngir mën a tabax jumaa ji ñaar yëpp kon ngeen xam ne sëñ Modou Moussa moo ko lijjantiwaat. dañ leen wax ne sabab yi war a mën a tax ñu tabax jumaa ji yëpp it amal nañ ko. gis ngeen garab ga fa nekkoon sax muy bépp doon garab guñ fonkoon foofu rek ci wetu fi sëñ bi nekk 1931 ba 32 bi nga xam ne dem nañ ba war a tàmbali liggéey bi ci la ko sëñ Modou Moussa jël dindi kuñ daan wax Biram Sow ne nañ moo ko dindi. xam ngeen ne lu am solo la luñ ciy jàngatee it moom liggéey bi rek moo leen ñor lépp loo xamante ni war naa mën a tax liggéey bi am rek danañ ko def. gis-gis boobu lañ amoon gis-gis bu xaw a kawee nag waras na ci jàngate lu bare bari. sëñ Modou Moustapha kuy xam Sëriñ Touba moo la ko gën a xam moo di xalifaam di doomam ju mag di kim joxoon ay ndénkaaneem wax ko loo xam ne jàppal ne man nga ne rek wax ko kenn wala boog wax ko ñu bari te moo tax gis nga garab googu la dindilu te ku dellu are ku xoolaat lislaam xam ne ne loolu lu xaw a yàgg la. Seydina Omar sajaratul bay'a ga nga daan dégg jaayante woon moo ko dindilu woon dëgg la taxoon mu dindilu ko xam ngeen ko ragaloon ne bu fa nekkee nit ñi daan ñàkk di ko jaamu. loolu nag bind bu xóot a xóot la ci li nga xam ne sëñ Modou Moustapha defoon na ko waaye ci liñ mën a wax ci ñi nga xam ne ñoo tolloog man niveau mooy rek lu mën a xew sëñ Modou Moustapha booba xam nañ ne kenn mënta defar jumaa ji ci dindi woo ko booba li ci des nag moom mi ngi noonu waaye loolu lépp rek ñu ciy jëlee ci moom lu bare bari muy Cheikh Modou Moustapha moom ci xam-xam bu bari ak xel mu bari ak am ru'ya gu sori bu ak seegut gis-gis bu sore boo xam ne ak seegut ñu dindi woon ko Biram Sow moom dindi ko ngir ñu mën a tàmbali def li nga xamante ni mooy liggéey jumaa ji kon rek incha allah bañ agsi waat ci xaaj yi ci des billahi taala tawfiq